xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD ci assemblée nationale Ousmane Sonko daan nañ koy réintégré waaye yemuñu ci loolu yi fal nañ ko sax def ko nag mu nekk njiit la ginnaaw bi nga xamee ni moom Ousmane Sonko mi daan nañ koy réintégré nag bu ñu sukkandikoo ci seen web tamit daan nay joxe ab xibaar xam ne ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye day moom mi deful bruit waaye nag jamono ji mi ngi bàyyi xel lii xew bu baax a baax te loolu yi day volonté yi nga xam ne député yi daan nañ koy am nag réintégré Ousmane Sonko ci assemblée nationale ba moom Diomaye mii day téyewu ci ay loxoom ci loolu yi ndax nag daan nay saisir conseil constitutionnel loolu yi ngir daal di lañ laaj seen avis ci loolu yi ndax Ousmane am na ci droit am ndét loolu yi di li nga xam ne nag seen web daan nañ koy xamle waaye tey jii moom ci assemblée nationale foo sànni mbatt mu daal di teg député tout blanc la ñu def ñëw daal di teet Ousmane Sonko ginnaaw ba ñu daal di voté sur 133 députés yoo xam ne nag ñoo daal di inscrit 132 ñoo voté Ousmane Sonko moo ci nag absteniru waaye ñi nga xam ne ñoo député yu opposition bi nag moom mën nañu wax ni daanaka dañoo boycotté ca loolu yi moom Ousmane Sonko nag bañ ko falee ba pare daan nay def ab discours daal di wax ci Mohamed Al Amin Lo mi nga xam ne sax daan nañ koy fal def ko premier ministre mi nga xam ne ni day moom mii moo ko dugaloon ci nguur gi ba joxoon ko poste de responsabilité yi mu amoon xam ne ni ab liggéeykat la ci attaque genn wàll gi nga xam ne ànd nañ ko waaye loolu yi nag mu xam ne ni ay divergence am na ci seen diggante ñoom ñaar bokk na ci li nga xam ni noonu la ñuy yoree li nga xam ni moo di noonu la ñuy yoree li nga xam ni moo di suñu bor yi maanaam niñ koy gérer waaye bokk na ci tamit divergence yi nga xam ni am na seen diggante muy li nga xam ne moo di question monétaire bi muy lu jëm ci wàllum franc CFA ak yu mel te loolu sax Guy Marius Sagna daal di defoon ak publication ginnaaw bi ñu ko falee daal di xam ne ni Mohamed Al Amin Lo mii day moom bi ñu ko gisee mu duggoon ci gouvernement bi lu ko jaaxaloon la ndax li mu gëm ak ñoom li ñuy xeex daa wute ndax loolu day mi ngi ko teg ci ni ñoom ñaar mos nañoo def ab plateau ci RFI boobu moom mi ngi doon attaqué li nga xam ne moo di suñu xaalis bi ci lu jëm ci wàllum franc CFA Mohamed Al Amin Lo mais day boobaa dafaa ñëwoon nag ngir di ko défendre loolu yi kon di wane nag daal seenu ñàkk ànd ci boobee la mbir kon mën nañu wax ni Ousmane Sonko moom daan nay retrouver siège du député am ca ginnaaw ba kon daal di briguer la présidence ambiance ba ni ma ko waxee ambiance bu électrique la mardi 26 mai à l'Assemblée nationale ginnaaw ay mois d'absence de l'hémicycle Ousmane Sonko ci boppam daan nay retrouver son poste de député sous les ovations d'un public venu nombreux et les applaudissements nourris de ses collègues parlementaires jamono bi nga xamee ne nag 9h14 daan nay jotoon ancien premier ministre bi ci la daal di duggee ci hémicycle bi en paix est-il apparu qu'un immense clameur s'est élevé dans la salle militante sympathisants et députés du bloc majoritaire ñoom ñi ñëpp nag daal daan nañu réserver ab accueil bu chaleureux ki nga xam ne moo di leader bu parti bii di Pastef di Ousmane Sonko ci atmosphère boo xam ne nag daal daan nay am enthousiasme et effervescence ci loolu yi nag côté parlementaire bu groupe Pastef bii les patriotes l'émotion était palpable plusieurs îles visiblement enthousiasmés par le retour de leur mentor loolu yi nag daal kon ñu doon tàcc di wane seen kontaante moom Ousmane Sonko nag ci discours bu muy yëkkatee daan nay wax ci tabuk Al Amin Lo gi comme ni ma ko waxee woon sànq xam leen ni ñoom ñii day consulté wuñ leen laaju ñu leen ci seen xalaat ñoom ñi nga xam ni ñoo yor majorité bi di Pastef mu ne nag Pastef moom mënul def Pastef sans Pastef loolu yi le premier ministre Ousmane Sonko daal di xamle waaye daal ci fàttali moom mii kon tey moom ci assemblée nationale ba mën nañoo wax ni daan nañuy gis beneen xar kanam mu daal di def ab discours bu am solo en tant que président de l'Assemblée nationale loolu kon di waneegun ci parcours bu am solo ci wàllum politique boo xam ne mi ngi koy am ndax jóge na ci député doon maire doon li nga xam ne moo di premier ministre waaye jóge waat fa doon président de l'Assemblée nationale loolu kon nag nekk ab accession waaye tamit nekk aw yoon woo xam ni yoon la bu baax gu ngir Ousmane Sonko jamono ji nag mu daal di viser kon ngir doon président de la République ci atum 2029 moom premier ministre Ousmane Sonko di leader bu parti bii di Pastef ci loolu ci fàttali nag ñi ngi waajal ab congrès boo xam ne ñu ngi ko war a amal balaa yàgg dara waaye député yi nekk ci kujje gi wala sax waa kujje gi yëpp ñoom nag ak désaccord lañ ci wane démb dakk wàllu daan nañu def li nga xam ne moo di ab point de presse ba 16h jotee ca Mermoz wala seenu ñàkk d'accord ci boobee le mbir wane ni Ousmane Sonko ci bopp warut a dellu assemblée nationale ndax loolu day lu flagrant la nag ci violer li nga xam ne moo di suñu ay loi ak suñu ay droit waaye tey jii loolu am na tey jii Ousmane dellu na ci assemblée nationale ba tey jii Ousmane doonaan na li nga xam ni moo di député waaye tamit doon na sax président bu assemblée nationale bi nga xam ni El Malick Ndiaye ci boppam
moo wàcc jox ko mu yéeg ginnaaw bi nga xamee ni El Malick ci boppam moom moo doon président de l'Assemblée nationale ci ndigalal Ousmane Sonko comme ni mu ko waxee ndax moom dafa raakaaroon ni dafay des ci ministère bi mu géré woon muy transport Ousmane ni ko da ngay dellu ca fa nga xam ni moo di Assemblée nationale ba dem liggéeyi moom El Malick wàcc na jox Ousmane mu yéeg moo tax tay ba muy wote député yëpp ko doon tàccu ak di ko sargal ak di ko gërëm ngir nag set bi nga xam ni def na ko te ñoom waa Pastef yi ñu kontaan ci loolu. waaye ci loolu yi ak lu mën a am ci beneen wàll gi kuje gi jàpp nañ ni dañoo violer suñu ay droit jàpp nañ Ousmane Sonko ci boppam li mu def tegu ko fenn warul woon a dellu assemblée nationale jàpp nañ tamit ab coup d'état la boo xam ni dafa daal di am ci réew mi muy ab coup d'état institutionnel. beneen coup d'état bi nga xam ni moom Madiambal Diagne ci boppam moom moo ko daal di xamle moom Madiambal ma nga xam ni ma nga ci bitim réew ci ab publication bu mu fasal jàpp na ne Ousmane li mu bëgg mooy ginnaaw ba nag mu daal di def ab mise en accusation contre le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye contre ngir lu ñeel mbirum haute trahison ngir nag daal di koy mën a démettre de ses fonctions daal di mën a nag s'autoproclamer li nga xam ne moo di président de la République du Sénégal ci beneen wàll ga kon mën nañu wax ni ba tey ci kujje gi ñoom ñii am na ci nag ñoo xam ni tey jii moom jaaxle la ñuy def jommi ginnaaw bi nga xamee ni Ousmane Sonko ma nga xam ni mooy njiital Pastef daan na delluwaat ci assemblée nationale ba mu doon lu leen bett lool loo xam ne kenn yaakaaru ko woon ñenn ñi naan génie politique di waa Pastef waaye ñoom ñi nga xam ni nag ñoo di kujje gi moom jàpp nañ ni ab politique machiavélique la ñu jaarale ko ci ay combine ak yu ni mel maanaam ay dëbb-dëbbal ba lijjanti li nga xam ne daan nay am jamono jii waaye nag bu dee ñi nga xam ne nag moom ñoo di kujje gi ci boppam loolu yi la ñu jàpp waaye waa Pastef ñoom dañoo jàpp ne Ousmane ab génie politique la te li mu def nii képp ku dul génie politique munoo def lu ni mel jàpp nañ nag daal nekk gu mu nekk génie politique moo ko may mu am inspiration bi ba mën a anticiper ay mbir moo tax ñu tuddee ko le guide de la révolution waaye tamit moo tax ñu tuddee ko li nga xam ne nag daal moom mii mooy le maître du jeu ñoom waa Pastef kon am xel mu dal la ñu am ak kontaante ndax jàpp nañ ni jamono ji Ousmane Sonko dañ koo jëlee ci 3e personnalité de l'État yóbbu ko ci 2e personnalité de l'État te jamono jii nag ñi ngi viser li nga xam ne moo di 1e personnalité de l'État fii ak 2029 ci loolu yi namaat tamit ay élection yoo xam ne ñu ngi koy waajal muy local yi ñoom ñii day ñu daal di nag di waaj élection yooyu bu baax a baax muy local yi nga xam ni dëgmal nañ ko ci atum 2027 ñoom Pastef gii day mu daal di war a jàmmaarloo nag ak ñi nga xam ni ñoo di coalition Diomaye président ak yeneen formation politique yi nga xam ni mi ngi ci réew mi mu nar a doon élection yoo xam ni kon yu ala dawme la loolu yi day mën naa nekk ay élection yoo xam ni ci la ñuy njëkk a nattee président de la République bu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye maanaam élection yooyee mën nañoo jàpp ni moom mooy ay élection premier tour yu li nga xam ni moo di élection présidentielle bi 2029 ci lii nag ñu bari di njort naan li tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci boppam tànn Al Amine Lo da koo def ndax day bañ ab motion de censure ñu daal di koy teg ci kaw ministre bu mu fi indiwaat abonnez-vous activez la cloche de notification te aimez vidéo bi jërë ngeen jëf